course hippique lañu bëgg ñii ñooy course hippique lañu bëgg ñii ñooy course hippique lañu bëgg dëgg na matuñ Yaya Jammeh ndax jaane ngi fi na seeti major jaarale si général bëggatuñ football basket te du bëre dóor bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne duma yéen kon ne leen kaar ñu rafet njort jot aminu uma toi et moi nañ yéene rasul dolli Medina barke ñëpp ne laaw la cat jàmbaaru taal bu yàlla taal ci réew mi maaraadu ma xafaal te wër na àdduna béti baawoo doy lu leer na diaspora même weeru koor sax damay seetaan dalinkoor moom bis bu rawee ne xel dem si pesantor Sénégal baba deray der wane ko Sen TV yokku na rythme am satu der la alburax di baka dari yaaba fàttali ma am na 2 ans arif ak yaaba course hippique sama kona néega ñii ñooy jóg nañu Cheikh Wade gaa yi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu am na fas wu des si box yi je pense bien Alpha Ndiaye la wante mu ngi gas di ñëw Laf Cat moom moo génn Laf Cat moo génn deuxième position numéro 3 moo fa nekk Orfèvre wante ñaari xacc yi tas nañ ci aras bi di jàpp mu sedd wante ki nga xamante ni moom moo génn moom mooy Laf Cat nag doomu King Charlemagne la King Charlemagne Nouriev Nozon Danseur deuxième position Orfèvre moom tamit doomu King Charlemagne la King Charlemagne Nouriev Nozon Danseur ñaari fas yi ne si kanam ñoo bokk menn maam Nozon Danseur mooy seen maam King Charlemagne Nouriev Nozon Danseur wante Orfèvre génn na Cheikh Wade. Orfèvre génn na remplacé na fas yoo xam ne moo di Laf Cat première position Orfèvre moo génn Laf Cat remplacé waat na Orfèvre génnaat na waaye Moulay mi ngi noonu en 3e position yaa ngi noonu maa ngi seen Darou Sam moo jiite 2e peloton bi yaa ngi jàpp di ñëw waaye amul tur mi ngi ci biir groupe bi di jàpp docteur Dia Xarañ mi ngi ci groupe bi di jàpp waaye ba tey ka xam ni moo di nekk ci diggante Orfèvre ak Alpha ak Moulay Las Palmas waaye ba tey Orfèvre kii moo gën a Laf Cat. jërëjëf ba léegi Alpha Ndiaye moo jiital fas yi wante Taxwa mu ngi jàpp Waly Maye mu ngi jàpp Awa Seyer Degantanoor amul tur docteur Dia Xarañ baax 2 talisman 2 ñoom ñu ngi jàpp wante ba léegi Laf Cat moo génn doomu King Charlemagne la wante Moulay ñëw na Yamar moo ko war 3e position Orfèvre amul tur ñëw na wante Taxwa Papa Ñing moo ko war mu ngi daw ci aras bi wante ba léegi Alpha Ndiaye moo jiital fas yi seetu Caat ak Dirianke tourné nañ tournal professeur Sakhir Thiam kabal wuti tournal mel Ayda Mbaye borom ceebu jën Penda Mbaye bu neex bi ki nga xamante ni moo génn mooy Moulay bu Ami Kolle Ngom doomu ndey Kumba Ndaw la ilaha illallah nga xamante ni moo génn mooy Moulay 2e position amul tur moo fa ne dawal nañu Taxwa dawal nañu amul tur dawal nañu docteur Dia Xarañ la ilaha illallah wante Moulay lim jàpp ba léegi bàyyiwu ko Moulay amul tur je passe bien ñoom ñaar ñoo ne ci kanam dawal nañu Taxwa dawal nañu Darou Sam bu Saliou Gaynde Lo borom daam la ilaha illallah ba léegi nga xamante ni moo génn moom mooy amul tur Cheikh Wade. amul tur moo génn waaye dawal nañ Darou Sam mu ñëw dawal nañ Taxwa mu nekk 3e position waaye ba tey amul tur moo génn ñu ngi noonu ci tournal 200 mètres bi di ñëw bu ñu ñëwee dañuy téye 200 mètres bi nar naa mètres ci diggante amul tur ak Moulay ak Taxwa ak Darou Sam gaa yëpp dawal nañ leen ni ñëw ndeysaan waaye amul tur ñëw na. amul tur ñëw na première 2e Moulay 3e Taxwa. fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane bul ragal dara ma ci jóg bul ragal dara waaye sa kalsarax wonde ci sa bopp sa yaaye liggéey lii bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaa ju baax du faqasalu jëlal ndak e ba ci jóg affaire bi na ci la bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ni ba ci jóg moom jaane moom na koy moom mawlud bat ci jooba xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane yaa doonu sa liggéey
noonu gaa yaa ngi départ gaa yaa ngi jóg gaa yi jug nañu Las Palmas gaa yi jug nañu c'est Las Palmas. jërëjëf ko sa peex gaa yi jóg nañu ñooy pour les 3 ans yi war a daw distance 1650 mètres je pense bien ki nga xamante ni moom moo ñëw si kanam kasaak bleu blanc la ou bien njaab la je pense bien moom moo ñëw xare ngi jàpp jëf jël mu ngi jàpp nga xamante ni mooy Fatima mu ngi jàpp ak Videna waaye ki nga xamante ni moo gën je pense bien jëf jël la ou bien Fatima ou bien jëf jël moo gën Cheikh Wade. jëf jël moo gën ñi ngi noonu di tourner ci tournal basket bi di ñëw na bu ñëwee dañuy dellu waaye dawal nañu Mame Penda mu ñëw Mame Penda moo gën jëf jël dawal nañ ko lu bëri mu ñëw dawal nañu xare gaa yëpp jege si nañ teel nañoo dawal fas bi. dawal nañu jëf jël moo génn Mame Penda moo génn en première position en deuxième position Fatima Mame Penda mi ngi noonu ci kanam ba léegi Las Palmas mi ngi bàyyi ko ci écurie bu mag ba mooy écurie Lambar Fall. jërëjëf sa peex laa ilaha illallah mu mel ni numéro 13 bi ñëw na ñu naan ko doomu Guyaar moo génn ngañ mu ndaw moo ko war doomu Soleil de Minuit la John Quart Sadazuel no zone danseur Mame Penda ngi jàpp jëf jël ñëw na xare ñëw na waaye doomu Guyaar moo génn tourné fi nga xamante ni mooy tournant le professeur Sakhir Thiam je passe bien Ndiap ñëw na ci kawam ni ko yokkal li ngay def Ndiap nag ou bien Ndiap moom doomu Go Parti la doo parki Archange d'Or Danxil Danzig no zone danseur ou bien Ndiap génn na léegi Ndiap génn na ko sa père. Ndiap génn en deuxième position doomu Guyaar moo nekk en deuxième position doomu Guyaar ak Ndiap moo nekk en deuxième position Mame Penda en troisième position Cheikh Wade. doomu Guyaar jàppaat na ki nga xamante ni si moo di Ndiap waaye troisième position ka fa taxaw moo di Mame Penda waaye ba tey ki nga xam ne moo génn mooy doomu Guyaar doomu Soleil de Minuit la ba tey doomu Guyaar moo génn Las Palmas. Ndiap ñëw na si kaw doomu Guyaar ni ko yokkal li ngay def Yamar Gaye moo ko war doomu Go Parti la professeur Sakhir Thiam moo ko moom Go Parti Archange d'Or Danxil Danzig no zone danseur sama xel dem na si Diop Buraax ak Ami Kole Ngom wante ba léegi ki nga xamante ni moo génn mooy Ndiap deuxième position doomu Guyaar ñaari fas yi dañoo nar a ànd génn réew mi 200 mètres bi dina métti ci diggante ki nga xamante ni mooy Ndiap ak doomu Guyaar Fatima ñëwaat na Ndiap doomu Guyaar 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 Ndiap raw na première deuxième doomu Guyaar troisième Fatima ou bien waaw Mame Penda